dama toog ba jàgg démb ma sant yàlla man xam nga ma sant yàlla bokk naa ci ñu ëpp chance man samay noon ñoo may déglu lu jafe nag samay noon sama xutba dañ koy préparer di ko xaar sama dars bi dañ koy préparer di ko xaar lan la ñu xaar ma def benn dérapage ñu def ko occasion moo tax dama sant yàlla. bismillah barke borom Touba xam naa ñun ñi nekk ci tarixa yi day war nañoo santaat yàlla bu baax ci kilifa diine yi ñu yàlla may kilifa diine yu am sago yu mën a muñ yoo xam ne lu ne la ñuy dégg ay saagaak ay critique ak ay tuumaalaateeg waaye doo ci gis kenn ku génn naan sama noon beeg ba ma di waxee léeg ba ma waaj a wooyee ba ma ko tontee lii parce que dañoo roy yónnent bi ci jikko yu rafet yónnent bi moo ne innama bu'ithtu li utammima makarimal axlaq xoola waa ji ni mu suufee ay jikko toog fi nga xam ne am minbar fi yónnent bi daan taxaw di soññ nit ñi nga naan sama noon yi te ay xale yu ndaw lay waxal kat yu ne ci réseaux sociaux yi di ko vaar ci kàcc yi muy kàcc fii la fi waxoon ne dañ ko wéef 1 franc mais loolu ay kàcc la ñi ko topp sax xam nañ ne waxul dëgg mais dañuy continuer naan ko xafisakallah ak yu bon yooyu ñu koy wax kii dañ ko war a def ni ñuy def jiit buñ ko gisee te mooy dóor ko ay dàll bam gaañu day fen moom lu mu wax day fen wahabi mooy jaamoo yàlla fen borom xam-xam yi dañ koo wax boo demee ci sukki yi nee na wa fil mubtadi'ati nekk na ci niti biddaa yi te bu ñu waxee nitu biddaa mooy wahabi dëgg mooy ñiy saxalal yàlla loo xam ne ni amuñ ci dalil moo tax mu ne laa siemal mu jassima rawatina ñiy saxalal yàlla ay cër di ko tajsim mooy naan yàlla daa am ay loxoog daa am ay baaraami loxoog daa am ay yeel ak yu bon yooyu ziyaadatun laa tuujadu fi gayrihim nee na am na particularité boo xam ne ni doo ko gis ci keneen ku dul ñoom loolu mooy lan wa huwa annahum yarawna al kadiba li nusrati mazhabihim dañuy fen ngir dëgëral liñ ne ñoom ci yooyu lañ nekk ñëpp ay fen wahabi fen lay jaamoo yàlla ku ci tudd mën naa laa wax ay fen yim fen gis nga docteur bi bind taqdisul asxaas bu seen ñu def ko docteur lay wane ay kàcc yu muy kàcc di sosal ay doomu aadama Mor Kébé daw na fi débat moom Moustapha Sylla ne Moustapha Sylla day saaga loolu ay fen la Moustapha Sylla boo ko xoolee bu ñu ne la day saaga sax ki la ko wax moom bis booba nga koy bàyyi moom mii nee na fi jaar na ci aéroport bii dem aller retour paasut xam nga loolu ay fen la wax na fi ne dañ ko wéeb 1 franc ni ma ko waxee woon léegi day fen doomam ji mu wax ay 16 mois ak 16 ans ci yem amut man gëw ma ne am na doom ju mokkal alxuraan même moom sax mokkul alxuraan day fen nee na fi feebar yëpp lay faj day fen am na feebar yoo xam ne nii xamul seen tur yéen ñi jàng biologie végétale ak biologie animale xam nga ne am nga feebar yoo xam ne moom xamu ko yéen ñi jàng médecine am na feebar yoo xam ne bu ngeen ko waxoon sax xamul tur bi day fen yéen ñi ko topp nag lu nga wax nga naan ko xafisakallah dafa dëggu wudde làmmiñ wi moo tooke làmmiñu seytaane la yor ñaaw jikko di dal ci ay kilifa diina te loolu arrangé leen waaye wallaahi gisagu leen dara maanaam yéen ñi ko bëgg a vaar bay boo ngeen préparé seeni téléphone ak seeni vaar rek parce que day doog a tàmbali waxaa bis ci gàcce la jëm gàcce ci côté yëpp ñi leen xamagul nag ñu leen di naxee ay tur naan alxuraan ak sunna yàlla nee na wallaahi dara du ci dëgg yàlla nee na yonent bi nee na ci jukko yi rafet la tàmbali wa xuulu li naasi xusnan alxuraan la wax leen lu baax ci nit ñi kii ban jikko bu rafet ngeen mën a xool ci moom ne ci yonent bi la ko royee amut ay dàgg sante ay xuloog ay xale ay wax ju ñaaw ay sosal ay doomu aadama ñu yóbbu la prison nga naan waxi xale laa doon wax ak booba yàlla di fen ci mag mu toll ni moom di xuloog ay xale yu ndaw xoole suñ kilifa diine yi doo ci gis kenn ak liñ leen di tuumaal chaque jour ak liñ leen di wax ju ñaaw ji ak critique yi doo ci gis kenn ku génn naan sama noon yi sama nangam yi dañuy génn di ñaanal Sénégal yi nañ tuub nañ baalante àq nañ saraxe nañ jàmmoo na réew mi am jàmm nañ liggéey nañ fonk suñuy waajur mais xoole ñii saa su ne ñu ngi jiñ nit ñi bokkaale di leen jiñ biddaa di wax lu ñaaw ci ñoom di leen fenal yàlla ñu yàlla musal ci wahabiya maanaam ay wul lislaam am ci àdduna bi rek ñoom ñoo leen ko teg ba pare di tuumaal yonent bi di wooyee seen bopp ñu topp alxuraan ak sunna jërëjëfe suñ mag ñi jërëjëfe suñ kilifa diina yi ci sago si ngeen am ci jikko yu baax yi ngeen yor yi ngeen làmboo ci mën a muñ gi ngeen mën a muñ lu ne dégg ngeen ko fi wax ju ñaaw ju ne wax nañ leen ko fi tuuma ju ne tuumaal nañ leen ko fi waaye saa su ne yéen a ngi muñ lor yi di génne seen i njariñ di ko jox sénégalais yi alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe borom Tuubaa